bi day wax ba tey ci silkul jawaahir ci nettali mi indi ci nettali yu am solo yi nee na jamono ji ñu toll nag li ëpp ci ñuy àtte dañuy niroog àttekatub sa doom ba sa doom nee na boobu ñu xam nettali nee na nettali nan ñi ak jengam moom dafa kayo dafa yaatu woon lool moom àttekatub sa doom ba nee na am na bis ku masa war am mbaamam ànd ak soxnaam romb aw nit ñu dóor mbaam ma dagg nopp ya muy mbaam ma di jadd ca geen ga ba daaneel benn ëmb bu mu nekkoon ci kaw mbaam ma nee na ba ñu àndee dem ci àttekatu sa doom ba jàppandee àtte lu jaar yoon mu wax leen ni mu wax góor ga moom mbaam ma ni ko dangay jox ñii sa soxna si ñii bool ak moom bu ëmbee ñu delloo la ko te nga jox leen mbaam mii ñu koy liggéeyee bu nopp yi saxaatee ak geen gi ñu delloo la ko Sëñ Tuubaa net ni am nañu wax ni sax kooku moo leen ñaanal yàlla tabaaraka wa taala ñooñu ba suuf mujje muur leen ñoom ñëpp ba kenn desul ñooñu sa doom ña ndax àttekat bu maanduwul moo ko waral sëñ bi wax ba tey ni wa mimma yaxrumu axdu rishwati li xadiisin laana allahu rashiya wal murtashiya wal rayaash wa huwa allazi yadxulu baynahuma wa yatawassatu wal rishwatu axdu maalin li ibtaali xaqin aw taxqiiqin baatil wa amma dafcu maalin li ibtaali zulmin aw taxqiiqin xaqin fa jaa'izun liddaafic xaraamun ala al-aaxidi ala al-fadaa wal futyaan min axadi al-xasmayni aw minhuma wa qaala ibnu al-arabi in kaanat ar-rishwatu thamanan lil-xukmi fa hiya suxtun wa in kaanat thamanan lil-jaahi fa hiya makruhatun summa qaala maa kaana min furuudi al-kifaaya fal-qaa'im bihi yajuuzu lahu axdu al-ujra alayhima wa min zaalika al-imaamatu wal-islaax bayna an-naas sëriñ bi di wax ba tey ni di nettali ba tey ni bokk na ci li xaraam di jël alal ngir yàq ak dëgg wala dëggal lu dëgg te loolu boo ko déggee boo bëggee xam baat dëgg te loolu mooy li ñuy tuddee olof tuddee ger nee na ñu jox la alal ngir nga xam ni lii dëgg la nga teg sa tànk wala nga xam ni lii du dëgg nga dëggal ko ngir alal ji la jox sëriñ bi di wax ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama wa baraka nee na sunu borom rëbb na kii ger ak ki koy ger ak ki dugg ci seen diggante nee na sunu borom rëbb na leen muy wax ni amaa lu mel ni joxe alal ngir dëggal ak dëgg wala yàq ak neen te moo di ak tooñ loolu dagan na ci ki koy def waaye xaraam na ci kiy àtte mu koy jël ci ñoom ñaar ci àttewu ci ñoom ci moom wala ci keneen ci ñoom ñaar maanaam liñ ci mën a dégg rek mooy xaraam na ci ki nga xam ne dafay àtte ñaar ñi muy àtte mu jël ci kenn ki alal ngir xañ keneen ko dëgg nee na ko jox Ibnu Arabi nee na ger moo di li ngay joxe mu mel ni ak njëkk ci àtte bi waaye li ngay joxe ngir darajaam loolu dañu koy sib daldi ni mbooleem yi nga xam ni bu ko kenn taxawee mu wàcc ci ñeneen képp ku ci taxawe lenn mën nay jël ak pay ca loola bokk na ci jiite ak defare nit ñi nee li nga xam ne bu ko kenn defee mu wàcc ñi des nee na loolu nit mën na jaa fayeeku ak njëg te loolu bokk na ci nga xam ni ñuy jiite
mooy imaam yi ñuy fay wala dara ak tamit ñi nga xam ni seen yitte mooy xool diggante yi yàqu ñu koy defar. sëriñ bi wax ba tey ni waxee ustaazi abi bakrin mahallul xilaaf fi ma yuxaz min gayri baytil maal wa amma minhu fala xilaafa fi jawaadihi lil gani wal faqir wa qaala ibnu xajar fi sharx al buxaari qaala tabari dahaba al jumhuur ila jawaazi axdi al qaadi al ujra al xukam li kawnihi yashgaluhu al xukam an al qiyaam bi maslahatihi gayra anna taifatan min as-salaf karihathu wa lam yuharrimuhu ma'a dhalik. wa qaala abu bakrin al-kurasiyu yajuuzu lil qaadi axdu rizq ala al-qadaa inda ahli al-ilmi qaatibatan min as-saxaaba wa min ba'dihim wa huwa qawlu fuqahaa al-amtaar wa laa a'lamu baynahum xilaafa wa qad dakara dhaalika qawmun minhum masruuq wa laa a'lamu ahadun minhum xaramahu. sëriñ Tuubaa xalallahu laa maxtaalahu nee na ustaaz Abu Bakrin nee na wuute googu moo di bu fekkee li ñu koy jox duñu ko du ci nee na wuute googu li tax ñu koy wax mooy fekkee li ñu koy jox du jóge ci baytul maal waaye bu fekkee ci alal ju ñépp bokk lay jóge dagan na ci ko am alal ak ku ñu ko ci ki am alal ak ci ku ñàkk nee na bu fekkee ci alalam la. nee na am na ko ñu wax ibnu xajar wax na ci sarxu buxaari yi ni at-tabari yu nee na li ëpp ci mbooloo mi nee nañu ki àtte dagan na muy jël ak pay ci àtte bi ndax li mu koy soxlaal ci ittey boppam. am na nag ci mag ña ñu ko sib waaye xaraamaluñ ko. nee na Abu Bakr al-Kurasi yu nee na ab àttekat mën nay jël ak pay ngir loola mbooleem boroom xam-xam yi daganal nañ ko dale ko ci saxaaba yi radiyallahu taala anhum ak ñi leen wuutu. amul genn wuute gu ma ci xam ci diggante boroom xam-xam yi. gisuma it kenn ku ko xaraamal. Masruux wax na loolu ak yeneen boroom xam-xam. Sëriñ Tuubaa di wax ba tey ni wa qaala al-Halab wajhu al-karaama annahu fi al-asli mahmulun ala al-ihtisaab li qawlihi taala li nabihi sallallahu taala alayhi wa sallam qul laa as'alukum alayhi ajran fa araadu an yajriya al-amru fihi ala al-asl alladi wadaxahu allahu li nabihi wa liyalaa yadxula fihi man laa yastaxiruhu fa yataxayalu an amwaali naas ila an qaal wa fi jawaazi al-axzi min al-mutaxaakimayn xilaafun qaala yadaaliyu qultu wa haaza kulluhu innamaa huwa fi al-axdi al-ajri ala al-qadaa bil-xaq wa ammaa axdu al-ajri min al-axdi al-xasmayni ala annahu yaqdi ala xasmihi wa yaglibuhu lahu li xayri xaq falaa qaa'ila li jawaazihi kamaa yafcaluhu ba'du xukamaa baladina wal iyaazu billahi taala. sëriñ bi Tuubaa xaadalahu llah maxtaru nee na am na ku ñu wax alxalab nee na li waral sib googu moo di cosaanam amutoon ak pay ndax li sunu boroom wax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ni ko nee leen laajuma leen ci lii ak pay moo tax am ñu bëgg a bàyyi mbirum cosaan la ak ragal itam ku ko yeyoowul di ci dugg ngir lekk alal jàmbur. jal na wa wax ni jël alal ci ñaar ñi àttewu ndax dagan na am na ak wuute. Al-Yadaali nee na lii lépp nag moo di koo xam ni da koy jël ngir àtte ak dëgg waaye di jël ak pay ci kenn ci ñaar ñi àttewu ngir notal ko moroomam ci lul ak dëgg amul kenn ku ko daganal. ni ko jannat daldi wax ni
ni ko ñennat ci àttekat sunu réew mii di defee yàlla nañ ci yàlla tabaaraka wa taala musal te mooy ger mooy nga jël alal kenn ci ñaar ñi nga xam yaa leen àtte ngir notal kenn ki moroomam jox kenn ki dëgg àttal kenn ki ñàkk dañ loolu dafa xaraam waaye bu fekkee pay gi ñuy fay ab àttekat ngir mu nekk àttekat bu jub di ko dunde loolu loo xaraam mu ni kama xaala sayidi umarul xaraaq asharif munshidan wa qad iltazama ma la yalzumu min alwaafir xudaatu zamanina amsaw lusuusa umuman fi lxaqiqat la xusuusa yarawna bi akli amwaal yataama ka annahum yarawna bihi nusuusa wa xasbuka annahum law saafaxuna la salu min xawaatimina fusuusa wa qaala gayruhu raaytu wa qad abda zamaanu ajaiban qudaatu bi gayri xaq taxkum bil jahl qudaatun tugaatu bal bugaatu fada buhum taxaxubu axkaamil qudaa zawil adli sëriñ bi di nettali ba tey ni sëriñ boobu de wax na ci way yii ni di toog di nee na sëriñ boobu wax na ci way wi ni sunu jamono ji sunu àttekat yi yépp ay sàcc lañu te dëgg-dëgg ñu ni ko tax mi ndax dañuy daganal lekk alali jirim yi mel ni dañuy ci gis ay yàq ju leen koy daganal mu ni li tax moom mu ni sunu jamono yi àttekat yi yépp ay sàcc lañ mooy dañ ci gis ñoo xam ni dañuy daganal ñuy lekk alalu jirim yi mel ni sax ñoom dañoo gis fenn foo xam ne ko faa daganal muy wax ba tey ni àgg nañu foo xam ni ku ci nuyoo kenn ci ñun dindi dara ci ab jaaroom am na keneen ko wax ni kéemaan am na ci jamono jii te moo di àttekat yoo xam ni duñu àtte ci ak dëgg ci ak réer lañuy àtte nekk àttekat bu bew boo xam ni dañuy teggi àtte yi wuuteeg àttekat yi ci xam ñoom ñoo fi nekkoon nga xam ne ñoom dañ daan jël àtte yi di ko teg ci yoon bool teg ci tamit ak maandu sëriñ bi di wax ba tey wa fi irshaad wa alam anna xubbu dunya miftaaxu kulli shar kama xaala Fudayl ibnu Iyaad qaddasahu llahu ruuxahu ju'ala alxayr kulluhu fi baytin waaxid wa ju'ala miftaaxuhu az-zuhda fi dunya intaha wa qaala Wahbu bnu Munabbihi radiyallahu anhu saxiba rajulun ba'da ar-rahbaan 7 ayyaam liyastafida minhu shay'an fa wajaduuhu mashghuulan anhu bi zikrillahi wal fikr summa iltafat wa fil yawmi fa qaala yaa haadha qad alimta maa turiidu xubbu dunya ra'su kulli xati'atin wa zuhdu fi dunya ra'su kulli xayrin wa tawfiix najaaxi kulli barri intaha sëriñ bi di wax ni borom irshaad nee na bëgg àdduna mooy waral ayib nee na bëgg àdduna mooy waral ayib ni ko Fudayl ibnu Iyaad waxee ni yal na yàlla tabaaraka wa taala sellal ak ruuxam moom mi ngi ci ñaanal kooku Fudayl nee na yiw yëpp dañu leen a boole def leen ci benn nekk def dëddu àdduna muy seen tijjikaay Wahbu ibnu Munabbih radiyallahu anhu nee na am na ku masa ànd ak ab làbbe lu mat juróom-ñaari fan ngir jariñ ci moom waaye fu mu tollu day jaamu yàlla tabaaraka wa taala ak a xalaat benn bis mu ni ko xam naa li nga bëgg àdduna mooy bopp wépp ñaawteef dëddu àdduna mooy bopp wépp yiwu
dëppaleeg yàlla tabaaraka wa taala mooy antul aajo yi képp ku baax ne loolu la ko làbbi wax wallahu a'lam. mu wax fa tey fil xadiis man asbaxa wa dunya akbaru hammatihi yulzimu llahu qalbahu salaasata xisaal hammun laa yanqatu anhu abadan wa suhlun laa yatafarraxu minhu abadan wa faqrun laa yablugu minha abadan wa ruwiya man ushriba qalbuhu xubba dunya abtaat qalbuhu minha bi salaasi shughulin laa yanfaku xanaa'uhu wa amalin laa yublagu muntaha wa xirsun laa yadruku xinaahu wa dunya taalibatun wa matlubatun fa man talaba al axira talabatuhu dunya xatta yastawfiya minha rizqahu wa man talaba dunya talabatuhu al axira xatta yatihi al mawt fa yaxuza bi unuqihi wa qawluhu fi lxadis man ushriba an xaalata wa xalaba wa qawluhu iltifa wa xalafu taata iltazama wa qiila tasala wa tashaddad. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaalahu wax ni yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na képp ku xëy àdduna doon sa yitte ji gën a mag nee na képp ku xëy àdduna doon sa yitte ji gën a mag sunu boroom dana def ci sab xol ñettee mooy bi ci njëkk mooy njàqare ju dul dog faw ak soxla su dul jeex ak ñàkk gu amul dayo ne ñett yi faw yàlla da ko def sab xol. nee na ba tey nee na képp ku bëgg àdduna jaxasoog ab xolam faw xolam jaxasoog ñett soxla soo xam ni coonaam du jeex ak mébét mu amul ab ak xër gu amul ak doylu. Sëriñ Tuubaa di wax ba tey ne àdduna day sàkku ñu koy sàkku àdduna day sàkku ñu koy sàkku ne kuy sàkku alaaxira àdduna da koy sàkku ba mu jot wërsëgam nee na kuy sàkku alaaxira àdduna da koy sàkku ba mu jot wërsëgam yépp ci moom kuy sàkku àdduna alaaxira da koy sàkku bu dee dikkal ko ba dee dikkal ko Sëriñ Tuubaa di wax ba tey ni wa an Yaxya ibnu Muaaz Raazi rahimahullah annahu qaala xikmatu tahwi min as-samaa ila al-quluub fala taskanu fi qalbihi fiihi arba'u xisaal ar-rukuub ila ad-dunya wa hammu ghadin wa xasadu axin wa xubbu sharafin wa qad kaana Maaliku bni Dinaar wa gayruhu yajlisuuna wa yaquluuna li asxaabihim taalaw bina natuub min alzanbi allazi laa yacuduhu aksaru nnaas zanban wa huwa mahabbatuna lidunya wa kaana cheikh afdalu ddin rahimahullahu yaqul ida kaana sixru innama xurima li kawnihi yufarriqu bayna almari wa zawji fa kayfa biddunya allati tasxaru quluba wa tufarriqu baynahuma wa bayna xadratin rabbihima. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaaralahu di wax ci Silkul Jawaahir ba tey di wax fii nii Yaxya ibnu Muaaz rahimallahu nee na xikma ci asamaan lay jóge di wàcc ci xol yi waaye du dal ci xolub kuy jëm ci àdduna ak kuy iñaane mbokkam ak kuy bëgg ak tedd nga ak yëkkatiku ci boppam. nee na xikma du wàcc kooku. nee na boroom xam-xam bu ñu wax Maalik bun Dinaar ak ñeneen dañu daan toog ni kaay leen nu tuub bàkkaar bi nga xam ni ñu bari ci nit ñi jàppewuñ ko bàkkaar te moo di sunu bëgg àdduna. muy wax ba tey ni Cheikh Afdalu Diin rahimahullahu daana wax bu fekkee njibar dañu ko xaraamal ngir li muy tàqale diggante nit ak soxnaam naka la àdduna mii nga xam ni day tàqale xol yi ak péyub seen boroom di leen njibar. moom li mu wax foofu rek daf ni njabar dafa xaraam ndax li muy tàqale diggante nit ak soxnaam. mooy naka la
àdduna mii nga xam ne nag kon day tàqale xol yi ak péyub seen boroom di leen njibar. Sëñ Tuubaa dafa tey ni waxlam anna arkaana mahabbati dunya arbaatun almaal wa taam wal kalaam wal manaam fa man ahabba waaxidan minha bi gayri garadin saxiixin faqad ahabba dunya fal maalu yutgi wa taamu yuxassi wal kalaamu yulhi wal manaamu yunsi walam tazili dunya mazmumatan fi l umami saalifa inda al uqala wa ma qaama daa'in fi ummatin illa wa qad xadara mutaabaati dunya wa jamcaha wal xubb laha wal xikaayaat wal athaaru fi axwaali dunya wa gururiha wa shururiha aksaru min an tuxsa wala cheyin abyanu fi dalika min qawlihi taala fi sifatiha innama alxayaatu dunya lacibun wa lahun ila qawlihi wa fi l axirati adabun shadid. day wax foofu ni Sëñ Tuubaa xaadalahullah muxtaalahu nee na bëgg àdduna am na ñeenti ponk mu njëkk ba mooy bëgg alal, ponkum ñaareel ba mooy bëgg aw ñam te mooy lekk, ponkum ñetteel ba mooy ay wax, ponkum ñeenteel ba nag mooy nelaw. nee na képp ku bëgg kenn ci yi ci lu dul lu wér luy dellu ci yàlla tabaraka wa taala bëgg na àdduna. nee na ñeent yi képp ku ci bëgg benn bëggin bu wér ci lu dul kon naa xam ni kooku ku bëgg àdduna la. nee na ndax alal day bewloo, aw ñam day wowal ab xol, ay wax day itteel ci lu dul yàlla tabarak wa taala, ay nelaw day fàtteloo. àdduna mësta dañ di dellu ci nee na àdduna mësta dañ di luñu ka ci jamono yu njëkk ya ci boroom xel yépp. kenn mësta woote ci wenn xeet te maytuloowu la topp àdduna ak dajale ko ak bëgg ko. nettali yi ak wax yi bari na lool ci waruk àdduna ak i ayam, kenn mënu leen a tënk, waaye amul lenn lu gën a leer lii sunu boroom wax ni dunduk àdduna ay folo ak ëpplante. muy laay boobu sunu boroom wax ni dunduk àdduna ay folo ak ëpplante ba wax ca jeexantal ga ni alaaxira am na mbugal. muy wax ba tey ni walillahi darul xaail min bahri saria sarrif baqaaya al umr fi taati wala yaxurannaka kaydul garuur warxal ila al uxra bi zaadi toqa fa innama dunya mataa xurur. wa qaala aliyun karama allahu wajhahu li amaar ibni yasir laa taxzan ala cheyin min addunya fa innaha sittatu ashyaa mat'uumun wa mashruubun wa malbuusun wa mashmuum wa markuub wa mankuux fa afxaru tacaamiha al-asr wa huwa yusaafu zubaabatin wa afxaru sharaabiha al-maa wa yastawi fiihi jamiicu al-xayawaanaat wa afxaru malbuusiha ad-diibaaj wa huwa nasju duudin wa afxaru mashmuumiha al-misk wa huwa min dami al-gazaal wa afxaru min kurbiha al-xayl wa ala zuhuriha tuqtalu rijaal wa afxaru mankuuxiha an-nisaa wa hiya mabaalun fi mabaal. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaar lahu nee na am na ku yéeme ay wax ko wax ci wayin wi ñuy wax asariix ni di des ci sa dund walbatikoo ci ak topp te bu la seytaane wor ci ay pexeem, jublul alaaxira te ànd ak yóbbalu ragal yàlla tabaaraka wa taala, ndax àdduna mbooleem ay pàncaram day naxe. nee na seydina aliyun karamallahu wajahu mas naa wax Ammaar ibn Yaasir radiallahu taala anhu ni ko bul jëf ci dara ci àdduna ndax juróom benn yëf ñoo fi nekk. mu ni ko lu ñuy lekk, lu ñuy naan, lu ñuy sol, lu ñuy fóon, lu ñuy war, lu ñuy denc. ni ko li gën a am xayma ci ñam moo di lem, te moom yabiitu aw yamb la. li gën a yëkkatiku ci naan yi moo di ndox, te mbooleem bàyyi may ñoo ci yam ak nit ñi. li gën a yëkkatiku
ci col yi moo di sooy te moom lu aw sax ràbb la. li gën a yëkkatiku ci lu ñuy fóon moo di misk te moom dereti kéwél la. li gën a yëkkatiku ci lu ñuy war moo di fas te ca kaw lañuy reye góor ñi. li gën a yëkkatiku ci li ñuy denc moo jigéen te moo di ab sawukaay ci ab sawukaay wallahu a'lam. kon mbokk yi bu ko defee ñu wàccee foofu kàddu gi ba jëmmi jamono insha allah rabbi mu mel ni loolu moo nekkat ñaareelu buntu téere Sëriñ Tuubaa bi mu tuddee Silkul Jawaahir fi axbaari saraayir seen mbokkum taalibe Mor Sall nekkan ci ak yéen fii ci Amérique Touba Amérique New York ñu koy defee ci le 17 juillet 2024 bu ko defee ñu ngi leen jox daje insha allah rabbi balaa yàgg dara ci ñetteelu buntu bi ci Silkul Jawaahir kon ñu ngi leen ziyaare ñëpp di leen jaajëfal bu baax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.